jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV ba tey rek mbirum Ousmane Sonko saa su ne rek muy am ay gàllankoor ndax gis nañ kooke nga xamante ne si rek moo di wàllum fiche de parrainage am ginnaaw rek ba Sénat jëlee ndogal rek wax ñu nu delloo ko ba tey rek 2 heures nam defoon rek wañ dikka bañ a loolee ba tey nag askan wi jamono ji ñu si bëree bëri rek ñuy ji xëy jaaxaa si bokku président Ousmane Sonko si élection yi ñu dëgmal 2024 loolee nag ba tey biiree dina si bokk jamono ji askan wi ñu si bëree bëri ña ngay taxaw tembe rek te xaal kii di président Ousmane Sonko mu bokk si yooyu la élection ndax kontaan nañ lool ak bëgg kii di président Ousmane Sonko bokk si élection yu ñu dëgmal 2024 naam bi dee dina récupérer fiche de parrainage am mën na ne patriote sympathisant yi ñu si bëri bëri ñoo ngay xaar boobi la fiche de parrainage pour rek parrainel kooke nga xam ne moo di président Ousmane Sonko mën na nag avocat yi Ousmane Sonko tout le temps rek dañuy ami ndam ñu bëree bëri bu si mujj rek muy boobee ñu am foofee sa Sénat rek waxati na nan jox rek ki nga xamante ne seen rek moo di président Ousmane Sonko fils de parrainage mais nag loolee teewul ba tey ñu jox ko kon nag ba tey askan wi ña ngay woy ba xam di xaarandeeku ndax Ousmane Sonko dina jot si fils de parrainage wala du si jot.